من زنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اشتفى أخدمه إلى دخول الجنة دار الخيار والمنى والمنة من ظن أنه يكون أبدا يرديه بالذي كخدمتي بدا فخر التوال والإدلال ينخاد لي منه به الحلال مدحته خبل لدى لبرولي ما تحول عن مثله كل ولي مدحته مدحا لدى ما ينبى محا هيوبي وكفى الشبا مدحته عند أناس قوى مدحا كفاني الحدا والبوى مني إليه خدمة قد لا سمت رودته إلى الخيام عزما رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول ردي حني شبته جيلاني عليه رضوان الذي أحلاني ردي حني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد العزل ردي عني شبته تيجاني عليه رضوان مبيد الجاني ردي حني خلفاء الأربعة عسترنا المغربين المتبعة من لم يكن حني يرضى فالكريم ردي حني رضا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل وعدا عن جفا صلاة من كرمه يا الخالي على الذي دون المراء الخالي لختم فاخ به جيلاني عليه رضوان الذي أحلاني إلي خدت ما به أبو العزل فاخ بخدمة النبي جد العزل تممت لي بما بعتجاني فاخ وكنت لي بالمرجان لي خدت ما زحزح عني دنس زبت خديم المصطفى مثل أنس برأني الخدوس من كل دنس وعند خير الخلق جاوزت أنس نفعتني وخدت لي إعزانا ورزت في مدح النبي عسانا لعاث عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول سبقت غيري إلى الجنان مع النبي خرز الأدنان يجدني عند مليك المقتدر كل ولي للجنان يبتدر أيا بني الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالعقل يقول لي كن فيكون ما أريد أليس ينعوني سيتان مريد درجتي هنا الإله ترتفع وإنني بلا عش. Et nous sommes en train de vivre la cérémonie symbolique de plantation d'arbres par le chef de l'État, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui a à ses côtés le porte-parole du khalife général des Mourides. mango gi nag doon na mango goo xam ne itam moom tey ji mooy star bi mooy vedette bi moom mii moo waral tey ji coow li ndax garab goo xam ne njiiti réew moo ko téye ci loxo Serigne Bassirou moom mooy yëkkati kàddu noonu ñu teewlu ko sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khader. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mboolem bokk yi fi teew yëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha
mooy alxalifatul aam li tariqatil muridiya xafidahu allahu taala wa raha di dalal ganam gi nag di président de la république Bassirou Diomaye Faye di rafetlu tànk yi nga xam ne def na ko ba ñëw fii ci Touba ngir bis bi nga xam ne ñaari bis yu daje la muy bisub mbale ak bisub jëmbatum garab kon bala ma dugg ci njëriñu garab ndax du gudd ndax kàddu yi day gàtt mooy jottale cantuk sëñ bi ak ngërëmam ndax xam na responsabilité bi nekk ci sa loxo mooy responsabilité bu diis muy yanul Sénégal ñëpp ku tiit wala mu jaaxle wala mu am soxla sa xel dem ci yow loolu responsabilité gënu ko diis kon kum nekk ci yow doo talal lekk doo talal nelaw bi nga fi toogee léegi nag yàggagut ndax ëppagut ñeenti weer waaye bi nga toogee rek li nga njëkk a def mooy xam diine ni mel ci lislaam nga siyaare kilifa diine yi njëkkee ko ci moom loolu nag yëg na ko sa yoonu tey wii itam xam na ne Sénégal gépp yaatu na te fu ne mën nga ko faa def nga tànnaat Touba def ko fi loolu jëf ju rëy la joxe ne tuutiwu ci moom kon mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yan bii nga xam ne ci dogalu suñ borom ko teg ci sa loxo yàlla na la ko woyofalal ba fa nga bëgg a yóbbu réew mi yàlla dimbale ci kattan ba nga yóbbu ko fa ndax réew dafa diis waaye suñu borom nag wa saadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha kon kum ko jox rek dana la ko téeñal kon mi ngi lay ñaanal bu baax di rafetlu it ñëwatu garab lii ndax garab dafa am ceslaay lu dëgër ci lislaam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari ci njariñul garab kon jëmban garab lu am njariñ la ci nit ki bi muy dund waaye bu faatoo njariñ la ci moom njariñ la it ci àdduna ndax xam ngeen ne fii jamono toll bari na lu àdduna si di daje ci réew yi mooy li ñuy tudde taxayurul munaax te mooy changement climatique bi am fi daa sedd di tàng fii sedd di tàng di wàññiku ak ndox mi di gën a wàññiku wala muy def mbënd mu bare bari loolu bokk na ci garab di ko indi yoonu murit nag yàlla def na naka jekk fonk mi ngi soññu bokki réew mi yëpp ndax loolu réew mi yëpp ko bokk waaye ñim sañ a digal mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag mi ngi leen di jox digal ñu ànd ak ñoom ci xalaat bu rëy bii nga xam ne bu sottee réew mi yëpp ko jëriñoo ndax garab am na solo Sëriñ Tuubaa ca njaareem bokk na ci waxtaan yi mujj wax ak xay goo xam ne wax naa ne xay gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo te màgg na ba may jëriñoo kër gi kon wane na ne yàgg di ci àdduna ñu ngi fi wuute ñëpp itam tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mbale mii nga xam ne bokk na ci xalaat yi nga njëkk andi moom bi mu nekkee Serigne Touba màggat bi bu ko masaan woote li muy njëkk a def mooy woote am mbale tàmbalee ko ci boppam nag joxe misaal mooy comme ni nga def mbale mi bu ko masaan tibb ci poosam la koy def ngir wantaale bi yëpp ni ñu war a def Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee itam noonu la ko wéyalee Touba boobu bi mu ko goree ba mu noppee daa santaane ne nañ fi jëmbaatil garab Cheikh Abdoul Ahad 1976 woote ba mu woote woon góor Touba belal ngir ay tool ba mu noppee dafa wax ne booba ëppoon na téeméeri junniy garab yoo xam ne desoon na mu séddale ko réew mi ngir xam ne réew mi ko war a bokk ndax lam laajoon nit ñi dañu andi lu ko ëpp mu ne digle naa nag ne bépp taalibe bu ko man bu ne na fexe ba bundu këram mu jëmbat fa garab daan ne nag ñëpp la war waaye ñun yoru murit ñoo ci raw ndax ñun suñu der daa yàqu ci ne ñoo yàq àll bi ndax tool yi ñuy gor mu ne kon digalati naa képp koo xam ne gorati nga genn garab nga jëmbat juróomi garab kon lu wax jooja daanaka mën naa dir siwaat ba tey jii kon loolu ñi fi nekkee Sëriñ Tuubaa ñëpp Sëriñ Saaliw dégg ngeen mu wax xel kom bi mu ko goree
dafa santaane waat am jëmbat ndax loolu mooy aar suuf si mooy aar environnement bi mooy aar dundu nit ñi ndax gaz carbonique bii nga xam ne moom lañ di génne bu fi garab yi néewtoon doomu aadama yi duñ dund kon lu am njëriñ la ñi ko fi wutuwaay ñëpp Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Saliou Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci ak Cheikh Sidi Moukhtar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëwee itam kon ne ci lim njëkk a def digle ne nañ jëmbat garab yi ci dëkk bi joxoon digal waa daayira Touba ci kanam ci njiital Serigne Abib mi ñu jëmbat ko fii ci yoonu Mbacké bi ba daaw mu joxe waa ndigal ñu jëmbataat ko ci ñaari waay yi nekk ci yoonu gaaw bi ba nëgë ni daaw bi màggal Touba gi jàllee ci weeru gàmmu bi muy weeru septembre ci fin nawet bi la ma joxaatoon ndigal ne ma naa jox ndigal Serigne Amdi Serigne Modou Mbedd muy xalifa général de Baye Fall ñu jëmbataat corniche bi te ba mu noppee itam tegoon na ci xalaat ne bu déwénee nañ fexe ba jëmbat 100 mètres bi ngir xam nañ ne loolu bokk na ci li wàññi tàngoor bi moo àndoon koog waa commune Touba Mosquée ci njiitalu Serigne Abdoul Ahad Ka moo andi garab bi Baye Fall def ko ni ñu ko defoon kon nag bu yàlla defee nga ñëwaat tey jii kon fekkoon nga leen ci waaye lii ab soññ la soññ bi nag la ci ëpp solo mooy ñu fexe ba bu liggéey bi àggee ñu topp ko garab guñ jëmbat mu bañ a dee ndax sëñ Blaat ci biir wax ji waxoon na ne garab léppay dee doomu aadama sax dana am ñoo xam ci seen biirum ndey la ñuy dee waaye mi ngi digal garab goo xam ne jëmbat nañ ko bu dee nañ fexe ba ba mu jébbiwaat kon nag foofu la ñuy jeexale kàddu yi di sant ñëpp ku ma fàttee tudd di la jot la cantu sëñ bi ak ngërëmam di la xamal ne taalibi Serigne Touba ak Serigne bi seen yitte jëpp mooy Touba seen yitte jëpp mooy yoonu murit xam nañ nag ne bi mu fi toogee ba tey sa yitte jëpp jëme nga ko ci Touba jëme nga ko ci Sénégal gépp waaye cër bi nga di séddu Touba Serigne bi xam na ko kon loolu cant ak ngërëm ak ñaanal la ndam ci li ci sa kanam rek lay def wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ala alxaribi laysi alxulubi rida almujibi maa irtixaa'i ala alsaxaaba zawi alijaaba يوم الكآبة رد السناء نهم الرجال لعوا مجال نيلوا ونالوا واختلوا abonné leen ci seen YouTube bi di Ndam TV officiel bul fàtte bës cloche bi ngir vidéo bi fi mën di tabbi nga mën saa jot da ngay partager te aimer.